Oh my god. I always say this about the Gambians, which is true. It's a fact. We are so comfortable. This is box. Legi ma dega ñu ne heexna parce que man mom heex mom bo dega ne heexna xamal ne door nañ ma kon parce que man mënuma heex ay man luma ci jaxal man musuma tok dega nit ne bari bu ko seyna de lool la ñun fuñu joge badibu soxla moñu fi indi besu soxla ji fajo rek ñu ngi delu waat ba mañ ke jalit fa mañ ke jalit